tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kiñ dippee Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kiñ dippee Amadou Mame Diop di président de l'Assemblée nationale démb ginnaaw ba muy jël ndogal di suspendre débat d'orientation budgétaire bi ñu daan amal biir assemblée nationale te si li ni mel ki ñu dippee Cheikh Diba di ministre des finances et du budget waroon koo amal ci réew mi di Sénégal ne kookee di Amadou Mame Diop ba muy amal li ni mel lu nekkoon mu bëtëm moom ak député Benno Bokk Yaakaar yi moom mooy jéem a féewale premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la république bii di président Bassirou Diomaye Faye kii di Dame Mbodj ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Amadou Mame Diop ak député Benno Bokk Yaakaar yi luñ amal comme lay lu sabab ñu daal di suspendre débat d'orientation budgétaire bi ñu daan amal démb biir assemblée nationale moom mooy que ne ñooñee dañoo wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo wax que ne du ñëw biir assemblée nationale daal di fay amalal liñ dippee déclaration de politique générale am tant que modifié wuñu règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale. waaye tamit ne député Benno Bokk Yaakaar yi beneen sàkkuteef bu ñu amal moom mooy que ne kiñ dippee Amadou Mame Diop di président de l'Assemblée nationale di njiitalu pouvoir législatif ci réew mi di Sénégal nga dem daal di waxtaan ak président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom mooy njiitalu pouvoir exécutif ci réew mi di Sénégal ne député Benno Bokk Yaakaar yi ba ñuy amal sàkkuteef boobee nag dañoo bëgg woon sénégalais yi que ne problème bu ñu am biir assemblée nationale ku ko sabab du kenn ku dul premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi amuñu problème ak kii di président Bassirou Diomaye Faye ne li ni mel le député Benno Bokk Yaakaar yi bëgg a gëmloo sénégalais yi te ne stratégie bu député Benno Bokk Yaakaar yi bëgg a adopté foofee tu lenn lu jéem a feewootle premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la république bii di président Bassirou Diomaye Faye waaye ne député Benno Bokk Yaakaar yi rek ñoo xamul ci réewu Sénégal que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la république bii di président Bassirou Diomaye Faye mu roog soow la buñ daal di jaxase ba noppi donc ñooñee féwét la leen wala daal di leen di xàjjale loolee mënatu la nekk ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Ndiaga Diouf di ab juriste nekk tamit expert électoral yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye bu ko neexee mu daal di dissoudre assemblée nationale avant le 13 décembre 2024 bi ñu jëm si li ni mel kii di Ndiaga Sylla ne buñ sukkandikoo ci constitution bi ci article 87 alinéa 2 ne si li ni mel dañoo wax que ne akub député ci bés ba ñuy amal élection ba noppi daal di ko ciy tabb ne ci bés boobee la am liñ dippee immunité parlementaire donc ne akub député ci bés buñ ko falee ci réewu Sénégal ne ci bés boobee la daal di nekk officiellement akub député te ne ci réewu Sénégal en mois de juillet lañ fi amaloon ay élections législatives ci réew mi di Sénégal te ne mois de juillet day fekk député yi daal di dem vacances comme niñ demee vacances actuellement ne kon en mois de juillet kii di président Bassirou Diomaye Faye bu ko neexee mu daal di jël ndogal daal di dissoudre assemblée nationale bi nga xam ne moom moo fi nekk actuellement kookee bu ko neexee bu mu xaar ba le 13 décembre bi nga xam ne moom lañ installé woon officiellement député yi biir assemblée nationale. kàddu yu ni mel la ki ñu dippee Ndiaga Sylla di ab expert électoral daal di yëkkati daal di koy jëmale ci dissolution wu assemblée nationale bi ci ban date la ko kookee di président Bassirou Diomaye Faye a mën a amal ci réew mii di Sénégal. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Mouhamed Rassoul Mbaye ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko xamalee député yu nekk biir assemblée nationale que ne du dëgg foofee tànkam daal di fay amal liñ dippee déclaration de politique générale am tant que changé wuñ règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale kii di Mouhamed Rassoul Mbaye yëkkati na ay kàddu daal di àddu si li ni mel kii di Mouhamed Rassoul Mbaye ne ci réew mu normal ñiñ dippee député ñooñee ñooy teewal peuple souverain bi maanaam ñoom ñooy teewal seen askan biir assemblée nationale ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ci réew moomee képp kuñ jàpp daal di lay tëj ci kaso bi ne député yooyee ñoom ñoo ci joué akub rôle bu daal di am solo ndax ne bépp règlement ak bépp loi
buñ voté ci réew mu normal ne ay député ñoom ñoo daal di voté loi yooyee bañ siy mën di daal di jàpp nit di ko tëj ci kaso bi. donc ne ay député ñoom ñooy tënk kull population mu daal di tënku ci yoon nee nag li ni mel moom moo sabab lu xew ci réewu Sénégal daal di nekk mbir mu daal di garaaw a garaaw ndax ne ci réewu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a tënk nit ñi ñu daal di tegu ci yoon ñoo ñëwee ci seen wàllu bopp ñoom ñoo dëkk di violer yoon ndax ne règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale akub règlement intérieur bu faux la. donc ne kon ci réewu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy tënk nit ñi ci yoon ñoom ci seen wàllu bopp tënku wuñ ci yoon ne li ni mel nag moom mooy may droit kii di président Ousmane Sonko mu daal di bañ a daal di dem ba biir assemblée nationale ne dafay amal lim dippee déclaration de politique générale ndax ne député yu nekk ci réewu Sénégal ci foo lañ nekk donc kii di président Ousmane Sonko bu ko neexee mu daal di génn daal di jàkkaarloog askanam daal di jàkkaarloog akub jury daal di àddu daal di koy jëmale ci déclaration de politique générale bu mu nam amal en tant que premier ministre. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Mamadou Lamine Diallo nekk député biir assemblée nationale nekk njiitalu parti bi ñu dippee Tekki Sénégal daal di bokk ci groupe parlementaire Wallu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ànd na ak premier ministre bii di Ousmane Sonko si lu mu wax que ne du teg ay tànkam biir assemblée nationale daal di fay amal lim dippee déclaration de politique générale am lu dul dañoo changé règlement intérieur bu fa nekk waaye kookee di Mamadou Lamine Diallo yemul si li ni mel rek ne règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale bu fekkee ne changé wuñ ko fii ak le 15 juillet dina daal di porter plainte président de l' assemblée nationale bii di Amadou Mame Diop. kii di Mamadou Lamine Diallo ne ñaari at ci ginnaaw maanaam le 11 novembre 2022 daa bindoon akub lettre ki ñu dippee Amadou Mame Diop ginnaaw ba kookee auditionné règlement intérieur 14e législatif biir assemblée nationale ne si li ni mel da ko xamaloon que ne daa am ay modification yu ñu amal ci règlement intérieur bi te li ni mel bañ koy amal dañoo violer loi bi ci réew mi di Sénégal donc ne li ni mel aku falsification la jëm ci règlement intérieur bi ne si li ni mel nag kookee di Amadou Mame Diop da koo tontu woon que ne dina daal di toppandi mbir moomee waaye ne ba gannaaw suba kookee di Amadou Mame Diop amul benn action bu mu mënee ngir soppi règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale. ne li ni mel moom moo sabab fii ak le 15 juillet bu fekkee ne kii di Amadou Mame Diop di président de l' assemblée nationale changé wut règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale dina ko daal di porter plainte di daal di yóbbu mbir moomee ci kanamu yoon ci réew mi di Sénégal. lii la leen andiloon comme actualité ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.